lu yees ñaar fukki waxtu ak ñeent ginnaaw bi nga xamee ne ubbi na jumaay Poroxaan moom xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké door na weneen naal bi la yoon nag soxal ab kër Cheikh Mouhamadoul Bachir boo xam ne fas yéene na koo samp ca Touba Kaolack ca Ndorong foofee nga xam ne fa la pencum Cheikh Mouhamadoul Bachir féete ci barab bi nag jiitoo na fa Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir moom mi nga xam ne moo yor kàddu Serigne bi waaye itam ay membre yu bootu ci daara Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci Kaolack ñoom ñooñee sax ñoo daal di door njàngum xasida yi laata kuréel gu mag bi daal di joxe ci liggéey wi. muy nag ak jotaay woo xam ne yaraaxoon na lool sëriñ bi daal di teg xeer wu njëkk yi nga xam ne soxal na résidence bi ci peggu sëriñ Moussa Nawel sëriñ Ishaqa Mbacké waaye itam ak yeneen kilifa yu aju ci yoon wi. barab bi nag dina doon ab màkkaan bu am dayoo foofee ca Kaolack ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi mënees na faa wàcc mun faa dalal ay ganam. bâtiment bi nag yaatu na lu jege juróom-ñetti téeméeri mètre carré lamboo lu weesu fukki néeg ak benn saal wu mag woo xam ne mënees na faa amal ay ndaje bu ñu sukkandikoo ci caawukaan ji moom mi nga xam ne moo rëdd palang yile. dafa am saal bu mag a mag a mag bu nga xam ne saal boobu moom la ñuy wax saalu siyaar après nag léegi am na dizaine de chambres am na ay salon yeneen ñeenti salon mais néeg yëpp néeg bu nekk da nga am salle de bain après mu amaat yeneen salle de bain extérieure en tout cas yëkkati nañ hauteur bi tam ndax Kaolack dafa tàng donc minimum booy tabax Kaolack il faut nga dem au moins ay 3 mètres 4 mètres jëm 4 mètres 50 ventiler ko si digg bi tam ñu def ci patio comme ni ñu tabaxee chez les Marocains nga xam ne lu tàng lépp da ngay génn ñu planter ko végétaliser ko ci biir bu paree daal béréb bu mucc ayib lay doon. liggéey bi nag jàpp nañ ne warees na ko mun a àggali fii ak juróom-ñaari weer ndax kat mbooleem li nga xam ne mooy matériel yu ci aju jàppandi na ci noonee nag la sëriñ bi daal di yëkkati jotaay bi mbooloo mi daal di buur daal di song yoonu Touba ginnaaw ay bés boo xam ne génn na ci dëkk bu sell bi.